Masha'Allah, coach. Mais comment construire l'amour? Question pour Ama Amsolo Nouveau qui lui posait. Dégueulasse, l'amour, ça se construit. Nous sommes tous les deux. Même pas un an, c'est une calèche calèche. Si nous sommes tous les deux, c'est l'amour qui nous a fait. Quand vous savez que l'amour, surtout quand vous savez que vous avez fait un état de l'effet temporaire. Mais ce que vous savez aujourd'hui, c'est l'amour que nous construisons. Ndax lila taxa dugg ci waji wala lila taxa dugg ci ndaw si en général day nekk lo xamni lu éphémère la moy lo ñuy woowe coup de foudre rek mais so xasse ba dugg ci sey bi nak fofu lañuy xamé deug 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 ndax li ngeen doon woté ñaa deug la ci yeen té li ngeen doon woté lu ngeen wara tabax la té tabax ko ci lan ci nat yi ñew di len laal ci événement yi di ñew ci seen dund ci xew xew yi muy banex wala muy nakar yoy nak su len fekkul won yeen ngeen am seen ay bagage personnel wala ay bagage collectif yu ngeen tabax won auparavant nat yoy di ñew mën na ñew yëngal sey bi ko nat yoy tay dafa nek ay clé yo xam dafa am solo to couple bu nek jëlal bi nga koy nga noté ko budé nek won ci sosé nga jëm ko commencer appliquer légui légui bi ci jitu tay moy li nga xamanteni tay moy honnêteté sincérité gis nga couple tay su fekkenté ni fam naxanté wala am ay doranté wala am ay neubatu wala am ay cachotier mu wolu wo ki ci dess sa xel du dal té nit ki sa xel bu dalul ci mom day jafé lo pour nga oubil ko sa xol pour nga wolu ko kon li ci jitu moy honnêteté dafa am solo honnêteté dafa am solo ci couple 1 buñu paré ci ñew ci numéro 2 muy respect respect dafa nek lo xamanteni dafa primordial ci couple ndax ñu bari duñu respecter l'autre parce que respecter wuñ seen bop ndax respecter sa bop moy respecter say limite xam fo mëna yam xam fo wara yam muy ci xulo muy ci banex muy ci nakar nga xamni sama jëkkeer momumako sama jabar momumako du sama propriété kon dama ko wara respecter kon du luma neex wax ko du luma neex def ko du fuma neex tek ko non kon ya des limites ndax yalla jaayulako amna ño xamni ñu japp ni ah sama jabar la na tak bu luma ko def ko wara def na na donc tu respect aucune limite wala nga ni sama jëkkeur la waaw amna droit la tu respect aucune limite donc nit ki il faut que nga xam limiter sa bop xamni adina bi du question ni li amna ci droit rek numa neex la koy doxale benen bi aussi su wesso respect bi moy confiance waaw gis nga nit ki su honnêteté su la respecter foy jaar ba do ko def confiance koku bu la sa da koy denk sa bakkan nga dem te dinal nga xamni sama jëkkeur wul na ko sama bakkan sa bu mo xama denk parce que xamna ni il est digne sama jabar nit ko woor la ak lu meuna xew elle sera là joxna ko confiance ci sama alal joxna ko confiance ci sama der joxna ko confiance ci sama lepp parce que confiance dafa bax ci sey ta tay lu lo manki nit ñu bay da ngay seeg nit dafa confiance c'est grave c'est très très grave ngay wax mëno wax ak mom sa secret wala nga seeg nit xamalo ko dara lu da ngayen di sey kon la majeure partie nit ñi lool dañ koy ñak ta confiance su amul respect du mëna am respect su amul honnêteté du mëna am suñu joggé ci lool ñu ñëw ci ñaari clé yu ama am solo te yalla suñu borom duñ ko wax tout temps ci alcorane moy dafa sax couple yi ngir ñu am affection ak li nga xamné moy yermandé l'affection mbokk yi muy 4e pilier bi nit ki so amul si tu n'es pas affectueuse parce qu'il y a des personnes yo xamné ils ne sont pas affectueuses même buñu bëggé jox affection duñ ko mën mën nañu jël affection mais mënuñu jox affection yow xolal ndax jël katu affection nga wala joxé katu affection nga la majeure partie jigen ni jël katu affection lañu dañuy laaj mais pour ñu joxé problème la ta affection c'est pas déplacer des montagnes sont des petits gestes quotidiens yi nga xamné mom ngay def sa jëkkeur tay wara xey nga jël ay dalam fompal ko ko hein sa jëkkeur tay par exemple wara nga gis ko mu wacc tu as envie de parler de papoter nga gis ni ah sa jëkkeur fa son nga ni yina ko baye liberté mu noppal parce que je sais que il est fatigué tay par exemple sa jabar ngay wacc rombu gato yu neex wala fruit yi nga xamni li daf ko bëgg nga jind ko indil ko ko tay nga ñew fekk sa jabar par exemple mu ngi taxaw suba ban tay nek ci wañu ko ma chéri sonu nga ah ya nga nek suba tay ci wañ bi di ki bayil bagage après dina ko defar dina ko ranger dama nga noppale wala nga ñew fekk mu ngi yor dom ju ndaw dom jaangi joy diko sonal nga ñew ko indi ma nax ko dama son dama nga noral touti ça sont des gestes affectueux yo xamni da fay natal xol mbokk yi il faut que ñu xamni tay communication entre l'homme et la femme c'est la psychologie féminine la psychologie masculine et l'affection suñu comprendre jigen ñu ñuy laaje affection goor ñu ñuy laaje affection ku ne da ngay jox sa morom yow li ngay laaj nga yakane loolu soxla fekk na soxla wu loolu parce que tay suñu xolé tay goor tay bu fekkante ni mi ngi def quelque chose day soxla encouragement day soxla nga yëkëti ko day soxla nga reconnaissance jigen tay su fekkante ni tay dang ko fekk par exemple muy def dara yow goor bi nga bëgg ko encourager dedet jigen bok fekke muy balé dafa bëgg nga ni oh ma chérie demal noppaliku man na la aglé balé bi mais bur ngeen ko yu ma chérie nga mëne balé yow bo balé rek day sét soxla wu lool limu soxla moy nga nangu balé bi ci mom nga ni ko no bayima defal lako wala nga daari koy yeuram par contre goor bi limu soxla koy encourager ak ko reconnaissant il faut que ñu xam ñaari clé yi bu mujj bi moy
رحمه يرماني اي بوكي تاي كوبل دا فا ملي يرمانتي وني مي تي كوتي ايكونومي خالص بي غور بي دا نان ليما يور دا فا دا فا سور شارجي بار اكزامبل سما جابار يرمو ما باسكو دا فا ماي لاج ريك جيجين بي تامي تاخو فيني سما جكر يرمو ما داخ ليغي كيرغي ماكو ديف بو غودي جوتي مو سخلا ما دوما كوما فاجا اديو tay nit ki nga nek ak sa jeuker mu soxla la ay jour nga tak biram ndax ne nga da nga son da ngay liggey da ngay nangam da ngay sangam yeuram moko ndax soko yeuramon di nga xamni li ngi koy jox sa bop mu fajj a djom diko wañi dara mo gën mu dem jallo wala mu koy xoli fenen yow tamit gor bi so xamé ni tay sa jabar mën nga ko outal jank wala mën nga ko taxaw ci kër gi e que lolu mën nako dimbali ba nga xamanteni tay choona gog dina wañeku nga dimbali ko ci yeurmande dafa am solo mbok yi gis nga sey bilé yibou dajé su fekkanté ni liko tabax du yermandé sey bobu da fay metti da ngén di gañanté kon ñu jéma xamni kon sey bala dara di xew fatéliku len ko ngén bind ko mbokk yi bi ci jittu sincérité honnêteté benen bi ci téggu respect confiance l'affection rahma yermandé cinq piliers yi mo téyé l'amour am ne kayu sey bu mu nek sey ba day yag kon l'amour dañ koy construire avec le temps su natou ñewé lu mu metti metti je fais confiance à mon partenaire je la respecte amna ci mom yermandé amna limite lolépp suñ ko régéré diko dund au quotidien si minuscule que ce soit ci li ñuy dund ci geste et tout couple bi da fay résister benen bi ma ca baxal ko ci moy gis na ñu bari ñoo xamné ndax moy thème bi ma defone demb gis na ñu bari ñi nga xamné tay dugg nañ ci sey te bañ cey dugg mbeugël duggalu len ci won mais mbeugël dabla len ci ndax barki dem bu waxna ko neena la majeure partie ni tan soxna du tan ñu soxna pour amour dañ ko tan pour des circonstances bien définies waaw mais nit tan na soxna pour des circonstances bien définies wala nit tan jëkër sey ngir d'autres choses mu dugg dal de construire amour ndax dajana ko am yermane dajana ko compréhensif dajana ko ko bëgg dajana ak ko xamné vraiment nit la ko xamanteni xamal nako valeuram nit koku tay xolam mu sédé mu xamné ki bëgg na ma mu décider beugante ak mom mbeugel gogou gëna deugal sax ci ñinga xamni ñom nenañ dañoo tanante won ci amour kon ala kulli hal nit ki nga tann sa jabar ci par exemple da nga nek en manque de sexe wala da nga nek da nga am besoin d'affection wala je ne sais pas quoi nga tak sa jabar circonstances yu bari na wala yow jigen bi nga ni ah dama soxla sécurité wala dama soxla goor bu ki financièrement et tout nga dem dugg ci sey bi nit mëna dugg ci sey pour ay intention doy war mais mu dugg ci gis ni intention yam ci amone mom limuy am ci sey bi moko upp mu jël intention yi sané ko fele téy seyam xamni sey bi machallah kon gëm na ni suñu defaron jukkay tout rek nit quel que soit intention bu mu duggé ci sey su jukkay baxé rek nit ki bu duggé seyam intention bi mu amone même bu négativé mëna changer selon nit ki mu dajël en face kon vidéo bu gud na ñema yeen fi